ahda addiyal na ko lal woowee ki ñuy wax asad ñu ne Mawdo asad ku ko jur mu ne ibnu zuraratin zurara moo ko jur ñu ne Mawdo lu mu doon doyee lal wa mu ne yanaamu alayhi daan na ca wéeru wetam rek waaye wal qalbu lam yanam xol ba daanul nelaw lu waay def ci kanamam mu yëg ko jërëjëf Seydi Aboubacar waaw ma tëj liy jox la wallaay ma tëj liy jox la li ngay def neex na sëriñ Maxtaar màggatu booykat la mook Sayid mii waaw maa ngi ñëw léegi yow li ngay def neex na bu may tëj bayit yi di la jox ci ndigalu sàng bi as'ad ibnu zuraratin yanaamu alayhi nabi daan na ca wéeru wetam Mawdo nee na waaye wal qalbu xol ba lam yanami mësul ñam nelaw maa zaaqal manaamaati mësul mus nelaw ci àdduna moom nabi ñu ne Seydi Hadji Malick bi mu faatoo mu ne ca kaw lal wa faatoo ñu ne Mawdo fan mu ne néegu yaay Aïcha ñu ne Seydi Hadji Malick fan lañ ko jullee mu ne ca biir néeg woon sallaw alayhi ala zaaka sariri mu ne ci kaw lal wi la ñu jullee Seydina Mouhamed wàccee ko randal lal wi suul ko ñu ne Mawdo kan lañ ca tegaat suulaat ko mu ne kama comme niñ ko defee Seydina Mouhamed rafa'u teg nañ ko as-siddiqu Aboubacarin Siddiq ñu jël Aboubacar rokk ci wetu nabi ca biir néeg bi ñu ne kan lañ ca tegaat mu ne wa hakaza Omar Seydina Omar la ñu tegaat ca kaw lal wa suul ko ca biir néeg bi ñu ne Seydi Hadji Malick bi Omar faatoo lal wa fan la mujjee ndax xam nga ko Mawdo ne tadaawalu fii xam li mayyitihim yi Mawdo nee na ku faatu la ci dëkk bi abbu lal wi barkeelu ci jëmmi Seydina Mouhamed ba fa tëddoon tabarrukan daawalu fii xam li mayyitihim yi ñu ne Seydi Hadji Malick waaw bi ñu yóbbee néew ya ba lal wa nan la mujjee Seydi Hadji Malick nee na dafa dem ba wet wa tasaaroo bopp ba tasaaroo gannaaw ga dem Abdullahi ki ñuy wax Abdullahi saariyaha mujjee na jënd lal wa ñu ne Mawdo ñaata la ko jëndee mu ne bi qadri arbaatin alaafin ñeenti junni la ko jëndee bokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu baasnaaka rahmatan lil aalamiina ma doo leen gën